Assalamualaikum. Hello, ladies and gents. Hello, dear followers and dear members. Welcome back to our English count for learning English. Assalamualaikum sama gars yi dañ leen a jàmm beneen yoon ci suñu chaîne bi ñuy jàngi anglais ñu tuddee ko jàngal ma anglais ci wolof. Tey nag luñ leen indi moom mooy ay expression maanaam yenn yi nuñ koy waxee ci anglais ak ci wolof bi ñu dem bu njëkk bi moo nekk nii please give this gift to your mother. Please give this gift to your mother. Please give this gift to your mother. mu ne ko baal ma joxal ma sa yaay yóbbal bi baal ma nga joxal ma sa yaay yóbbal bi wala baal ma joxal ma sa yaay yóbbal bi. Please give this gift to your mother. beneen where is my gift? Where is my gift? Where is my gift? lu mu ko bëgg wax mooy ana sama yóbbal donc gift moom mooy mun nekk luñ lay jox nga yóbbaale mun nañ nekk luñ lay indil ci mit. What do you want for gift? What do you want for gift? What do you want for gift? loolu lu muy tekki mooy loo bëgg comme yóbbal donc mun na nekk comme loo bëgg comme sërite. What do you want for gift? What do you want loo bëgg for gift comme yóbbal. mu ñëw I want two chocolates and candies. I want two chocolates and candies. Pas chocolates, chocolates. I want two chocolates and candies. ñaari chocolat laa bëgg ak tàngal wala mun na nekk tàngal mun na nekk ci mit bonbon candies bonbon. I want two chocolates and candies ñaari bonbon. He chose the strong one. maanaam yu dëgër la tànn wala bu dëgër la tànn. He chose the strong one. Par exemple nga ànd ak nit ñi yónni leen mu dem jël boo xam ne dafa dëgër nga ñëw nag ànd lu ngeen jël nga ne kii bu dëgër la tànn. He chose parce que wax bi def affaire bi dafa passé jëf ji moo tax mu ne la chose mi ngi jógee ci verbe bu ñuy wax choose. She emptied the bag. maanaam yulli na saag bi. She emptied the bag yulli na saag bi. Emptied moom mooy dara nekkatu fa comme par exemple saako bi defee dara nga yulli ko sotti ko ba mu jeex donc saako bi boobaa dañuy wax dafa empty mooy que she emptied the bag maanaam dafa passé. Don't touch ours. bul laal suñu yos. par exemple ñu jox la dara ba pare seddale jox sa morom nga bëgg laal ñi ngi am lu ñu liggéey teg ñu ne la bul laal suñu yos. Don't touch ours. beneen our car is broken. maanaam suñu woto bi dafa paan. Our car is broken. mi ngi jógee ci verbe bu ñu wax to break moom mooy xar wala toj mais oto bi du toj mais dafa yàqu. Our car is moom mooy suñu liñ bokkuñu ñëpp. Our car is broken suñu oto bi dafa paan. My mom took care of me until I got married. sama yaay donc fii maam signifie wut maam mais sama yaay la signifie sama yaay moom moo yore ba ma sëy comme ku jigéen koy wax wala ke foo yaroo mu ne man des sama yaay moo ma yar ba ma sëy. My mom took care of me until I got married. Those oranges are rotten. mu ne ko sorange yooyu dañoo nëb. Those li muy signifie mooy yoo xam ne nii dafa sori nga nekk orange yooyu maanaam dafa sori fekkee that bii la moom mooy luy jege
waaw nga nekk orange yee ak yële xam nga bokkuñ yee moom mooy that yële moom mooy those oranges are rotten am nañu wax rotten ba tey dañaa nëb to be thin wala nga ne lose weight to be thin wala lose weight maanaam moom mooy yooy waaw comme ça nga amoo poids amoo dara ngay sew boy bëgg a dee moom la ñuy wax to be thin lose weight ba tey bu la neexee exemple lañu ñëw a woman should not be very thin a woman should not be very thin loolu lu muy tekki mooy jigéen waruta yooy trop waaw jigéen waruta yooy trop maanaam tuuti boy bëgg a dee amul yaram jigéen waru ko def a woman should not be very thin The place is full of mosquitoes. The place is full of mosquitoes. The place is full of mosquitoes. Maanaam fii dafa bëri yoo. The place is full of mosquitoes. Comme par exemple nga nit ki invité la nga ñëw fenn nga nag fii dafa bëri yoo de. The place is full of mosquitoes. Full of moom mooy fees maanaam dafa fees am yoo mooy dafa bëri ba tey. Beneen you look like a weak person. You look like a weak person. You look like a weak person. loolu mooy tekki dangaa niru kuy yolox maanaam weak person buñ ko waxee mooy comme en français koo xam ne ni dafa faible moom lañu wax weak person nit ki faible amul benn kàttan amul benn doole waaw lañu wax weak person she looks like a weak person ou bien a weak woman. Whose clothes are these? Whose clothes are these? waaw loolu li muy tekki mooy ku moom yére yi comme nga ñëw gis yére yi nga ne kan moom yére yi donc moo nekk noonu whose clothes are these bu la neexee nga ne who owns these clothes maanaam ku moom yére yi wala kan moom yére yi whose clothes are these. He is the worst leader. He is the worst leaders. He is the worst leaders. moom mooy njiit bu gën a bon waaw donc worst moom mooy bu gën a bon worst the worst am na bu bon am na bu gën a bon la ñuy wax the worst am na bad moom mooy bon beneen I don't like others. bëgguma yeneen yi comme ça nga ne jaay daal nga ne ko xaama indi la yeneen nekk nga ne ko bëgguma yeneen yi bi laa bëgg I don't like others donc others day am r fii nii ñu gis beneen I don't like other cars maanaam bëgguma yeneen woto yi lu tax fii cars am s mooy other bii nii dafa am other amul s parce que dafa am beneen moo bu ñëw ci gannaawam kon moo bu mooy jël s. Where are the others? maanaam ana ñeneen ñi where are the others ana ñeneen ñi where are the others ana ñeneen ñi comme kuy ñëw ku leen liggéeyloo wala muy laajte ana ñeneen ñi fuñ nekk donc the others comme fi s others dafa war a am s. The others are small. Par exemple comme question bu njëkk bi dafa mel ni koo xam ne da doon jënd ay ganaar yooyu mu laaj la nga ne ko the others are small yeneen yi dañoo tuuti waaw dañaa tuuti wala mu nekk affaire chaise nga ne ko yeneen yi dafa tuuti the others are small. Okay guys, thank you for listening to me. Thank you also for watching the video. Again, don't forget to subscribe in this channel in order to learn English. Thank you and take